وأشهد أنه صلى الله عليه وسلم قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الطاهرة. أما بعد، عباد الله، إن الصوم له أحكام فقهية من واجبات ومندوبات ومبطلات ومكروهات. ومن مكروهاته المبالغة في المضمضة والاستنشاق عند الوضوء والغسل، بقوله صلى الله عليه وسلم: وبالغوا في الاستنشاق والمضمضة إلا أن تكون صائما، رواه أصحاب السنن. ومنها التساهل عن أخذ الحذر من مثابرة الطعام والشراب ووضعهما قريبا من متناول اليد. ومنها الاقتراب من دواعي الشهوة الجنسية من الخبلة والملاعبة والنظر المستدام إلى المرأة والأفلام والمجلات المثيرة للغرائز الجنسية. ومنها الفسد والحجامة وإدخال كل ما هو سائل في الجسم كالدم مثلا وجيوب الماء. ومبطلاته كثيرة ويعود معظمها إلى ما يرتكب عمدا من وصول مائع إلى الجوف عمدا، وإخراج المني كذلك من ملاعبة أو إدامة نظر أو فكرة أو نحوها. ومنها الاستفادة عمدا لقوله الاستقاءة، ومنها الاستقاءة عمدا لقوله صلى الله عليه وسلم: من استقاء فليقضي وإن غلبه فلا شيء عليه. والأكل والشرب ظانا بقاء الليل فتبين له عكس ذلك، والعكس عند الغروب كذلك أيضا. وكذلك عدم النية والردة ولو عاد إلى عقيدته في الحين، فهذه كلها توجب القضاء والكفارة مع بعض القضاء، وهي صيام شهرين متتابعين أو عتق رقبة أو إطعام 60 مسكينا كما ثبت في الحديث المتفق عليه، وموجبها الإفطار عمدا. ومن أي شيء كان رزقنا الله وإياكم القدرة على مواصلة الصوم حتى نهاية الشهر، ونجانا عن كل ما يفسد. آمين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فرخصات الصيام عباد الله تخفيفات ينتفع بها الصائم ولا يفسد صومه، بل لا ينقص أجره. منها التبرد بسبب الماء على رأسه أو على جسده، والمضمضة عند الحاجة لشدة الحر أو العطش، والأكل والشرب ناسيا، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه في البخاري عن النبي قال: من نسي فأكل وشرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. ولقوله تعالى: لا يؤاخذكم الله فيما أخطأتم به. ولقوله أيضا: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ومنها جواز الطيب وكل ما لا يصل إلى المعدة، كذلك ابتلاع الريق والبلغم الغالب مختفر، وخلبة الخيء والذباب والإسباح بالجنابة وخروج المني نهارا في المنام، كلها أعذار لا خطأ عليها. وهذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. jullit yi ñoo ngi leen di nuyooti nuyoo jullit ak moroom di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaan ci yàlla mu boole nu nangul. weer a ngi woo xam ne wax nañ ci ay ngëneel yu bari, waaye jot na am na ci ñu jotoon jukki, am na yoo xam ne da cee war, am na ci yuñ sopp, am na yu koy yàq, am na ci yoo xam ne dañ koo sib. bëggoon a ñëw nag tey ak yenn ci yiñ ci sib ak yiñ ci maye ruxas yiñ ci sib bokk na ci boo dee jàpp wala ngay sangu ngay maanaam ngay fonk sab gàllaxandiku di gàllaxandiku maanaam di ci xër, ndax loolu li la ci mën a fekk ku ne mën na ko wax, ndax mën naa rëcc ci jàll. kon yooyu dañ ko cee sib. moo xam da ngay gàllaxandiku ci julli di sarax nit, wala da ngay sangu farata, moom tam am na njàppum boppam ci biir. waaye kii julli kii woor daal bu dee gàllaxandiku na bàyyi xel ne daa woor gàllaxandiku yem. kon jéggi dayoo ko ak ëppal gi dañ koo sib ci koy woor ndax bañ kooram yàqu. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
na ngeen bu ngeen dee gàllaxndiku wala ngeen di saraxndiku na ngeen ko fonk waaye nag ba mu des bu ngeen wooree na ngeen ko sóoraale ndax bala caa dara jàll. bokk na ci yi nga xam ne dañ koy bàyyi lu xel muy ngay wattandiku lu mel ni aw ñam nga di ko jegeel fi nga toog. ci misaal frigidaire bi nga xam ne ci la ñuy denc yi ñuy denc barab yañ daan denc ñam wa nga xam ne boo ubbee ca ngay njëkk a yam boo wooree dangaa war a jël ñam yooyu nga denc ko fu gën a rëq nga xam ne mën ngaa xëy bu ngoonte doo ko gis ndax ñaare ñu bari ñoo gis ñu juubu dañoo yore ci seen poos wala ñu jox leen dara lu ñuy lekk ñu fàtte ne dañoo woor waaye bu fekkee jël nga li lay tax a juubu lépp nga sorel ko sa fa nga nekk loolu bokk na ci li lay musal ci juubu waaye nga wattandiku it jaxasoo ak jigéen ci weeru koor ñu baree bari bu ñuy woor yi nga xam ne moom la ñuy dàqe koor fi ñuy dàqe koor da ngay def fekk góor na ak jigéen ña toog ña nga def seeni groupe ña ngay demee par ñaar ñu daanu ñeneen ñëw yendu ak jigéen nag ngeen di jàkkaarloo ak jigéen ni ko ak jeexkat yi mën a bette loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy wattandiku loo ko woor ndax sa koor mën na caa yàqoo te doo ko yëg ba tey bu dul jigéen it lépp loo xam ne jëm na ci mbirum bànneexu sëy ndax loolu mënees na koo am ci lu dul jigéen mën nga koo am ci looy seetaan yenn journaux yi mën nga koo am ci film yi ngay seetaan ci télé yi wala sax ci internet bi kon lépp loo xam ne lu ñu awra la wala lu mën a jax-jaxal sa xel wala lu mën a ubbi sa robinet bànneex ba yàq sa koor loolu da ngaa war a fexe ba góorgóorlu bokk na ci yi ñu gën a sukki koor waaye am na lu ñu daan def ba léegi xam naa xëy na bëreetul waaye ba léegi bi nga am lu mel ni gàjju wala dam maanaam am neewoo boo xam ne dafa am deret ju dee ci biir am na lu ñu ko daan faje loolu dañuy tere ki war na du ko def ndax am na métti yu muy métti léeg-léeg mën naa dem ba am yu mu la dugal yoo xam ne day yàq si koor maanaam gàjju ak nàmpatalu moom la ñuy def deret ju dee gàjj la ñuy def am neewoo yooyu dañuy bëgg kii woor di ko bottali lépp loo xam ne day walangaan lépp loo xam ne day nekk ndox waroo ko dugal ci sa biir nay deret ku woor dee su ko sol deret buñ la waree sol deret da ngaa war a dog bu loolu jeexee nga fay naka noonu ndox ku si bur wala nga am yenn feebar boo demee dañ naan sa wax dafa manqué ñu di la sol ndox yooyu ba tey loolu dee su ko def ko woor ndax li nga xam ne mooy yàq koor maanaam ci saa si mooy dara dugg ci sa mbàq ba yegg ci biir ku ne xam na ne lépp luñ jaarale ci sa ween yi mooy sidit yu mag yi loola ca yaram wépp lay yegg kon nit ki war nay wattandiku ñu di ko sol ay deret wala ñu di ko sol am ndox même pikiiru sax bëgguñu ko war di ko rek boo waree pikiiru da ngaa war a bàyyi ba koor gi jeex nga fay naka noonu génne mani yi ak nu mën a génne bu fekkee sa coobare la bu fekkee yaa ko tey bu fekkee la ko génne yaa ko def day yàq koor kon lépp luy mën a génne sa mani yi maanaam war ngaa fexe ba bul jege loola bu ko jege ndax boo xasee tàmbali ñaare lu jëm ci bànneex ki ci mën a mucc mooy ki ko daw waaye boo xasee tàmbali dootoo xam fu mu yem loolu moo tax jaxasoo góor ak jigéen bañ tere nañ ko julli ci jamono yëpp waaye weeru koor a ci raw am na nag yoo xam ne day yàq koor boo ko defee jàppal ne sa koor yàqul bari na lool waaye danaa ci tënk rek yenn ñaare yi ëpp nag ci yàq koor ñaare nit ki da koy def ci njuumte am na nag ay benn yoo xam ne nit ki day dugg ci mbir defe ne dana mën a téye boppam dem ba ci biir daal di saaraan bokk na ci yooyu lu mel ni wocc bu fekkee da ngaa loocu maanaam wocc bi loocu mooy sàkk ko wocc nit dana wocc te du ko sàkk da nga jekki-jekki rek maanaam estomac gi daal di puus nga daal di jóg dem sotti ko ñëwaat bu fekkee noonu la demee te nga fexe ba li génnoon dara lu ci delluwaat nga gàllax ni ko ba dara lu génnoon delluwaatul loolu da nga mën ngaa continuer sa koor waaye nag wocc moo xam ne yow yaa ko sàkku nga xam ne da ngaa loocu day yàq ko
yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man istaqaa kunuuj fal yaqdi na fay koor wa in xalabahu su fekkee wàccumaa ko not nag fala say alayhi ba tey lekk ak naan te yaakaar ne waxtu jàpp jotul gannaaw bi nga yëg ne waxtu jàpp jot na léegi dana am ñun dal bu fekkee dal na ndaw ko daane day tëj buntam ba mu lëndëm rek waaye wallaay boo tëjee buntu ba mu lëndëm yi jàppal ne bis boobee moom danga ko war a fay kon waxtu jàpp lu ma tax a gar la naka noonu waxtu dog lu ma tax a gar la ndax boo jàppee maanaam bu jàpp jotee ba nga lekkaat wala nga naan sa koor day jàpp wala nga sëy waaye bu dog jotee ba noppi wala boo bu fekkee dog nga sa dog jotuti koor gi day yàq kon diggante ñaari barab yooyu waxtu wi ñuy jàppee bàyyee lekk ak waxtu wi ñuy doge nit ku nekk war na caa farlu boo xam ne leneen lu ci amit mën nañ ko jéggal ndax sharia yàlla maanaam daa bëgg ngay góorgóorlu boo góorgóorloo ba nga xam ne li nga man lépp def nga ko la la ca fekk mën nañ la ko wooye faral ndax ak aadama yutu léeg-léeg day dugal nit ci yu bari kon loocu daal lu ma taw xandi waxuma laa wàcc moo xam ne yow yaa ko sàkk waaye ma la not nag jéggal nañ la ko dara waru la wax loolu noonu ma ko waxee waxtu jàpp ak waxtu dog yi war nañ ci gën a waggat bu baax a baax a baax ba tey ñàkk yéene waxoon nañ fi ne yéene ji nga yéene woon ci bis bu njëkk ba ñuy fas yéene woor weer wi lépp bu fekkente ne dogoo fi yéene jooja dana mën a jokkale weer wi yëpp waaye yéene ji bu fekkente ne dog nga benn fan yéene ji danga koy yeesalaat boo ko yeesalaatu nag jàppal ne yaa ngi xiif waaye tàmbali waate koo woor ndax yéene ju njëkk ji moom ba nga dogee la arrêté woon booba la jeex waaye génn ci diine yi foofu nag mbokk yi ab sew sew ndax nit génn ci diine am na yoo xam ne dañ koy wax am na yoo xam ne dañ koy def du ñàkk gis ñëw ci waaye foofu waxee loo xam ne dana la tax a génn ci diine wala nga def ko bu fekkee da ngaa woor ba nga génnee ci diine ji la la ci génne moo yàq sa koor bu fekkente ne yàqu na wax nga ko ba mu yàqu nga ci saa si nga tuubaat it boobaa bis boobu moom da nga koy fekk kon murtat ñu ñàkk ñëw ci ndax murtat lu am solo la nit ki mën naa xëy ba ngoon di def lu ko tax a génne ci diine te du ko yëg wala mu di ko wax kon am na nag ay jàppandal ay yombal ay ruxas yoo xam ne diine dala ko may mbokki jullit yi jàppandal yi mooy yi nga xam ne ki woor dana ci mën a jeriñu te du wàññi ab yoon bokk na ci yooyu ki woor bu nopp bis boo xam ne daa tàng jër léegi-léegi mu tàng ba da ngay yegg ci tàngu sasar may nañ la nga dem xëppoo ndox may nañ la sax ngay guux ndox di ko yàppi bu fekkee tàngoor yi ndax tàngoor bi moom ci mbirum climat la jëlewut ak koor gi dara waaye bu fekkente ne yow da ngaa woor te am na waxtu woo war a dog te yeneen dugg na ci climat bi yoo xam ne ñu ngi lay fitnaal ba ndax dana yegg foo xam ne da ngaa war a dog balaa nga faa yegg nag ngay wut lu la wàññi tàngoor yi loolu may nañ la yàq dara ci sa koor naka noonu waaw ki nga xam ne daa lekk wala mu naan te fàtte ko maanaam te def ko ci njuumte kooku yi fu mu yëri ne rek man kat damaa war na daal di yëlëb ay loxoom dem nga lax déglu daal di continuer te du fay bis ndax Abu Hurayra nee na yonent bi mas naa wax ne ki woor ba digg bëccëg wala waxtu wu mën a doon mu juum lekk wala mu juum naan fu njuumtali jeexe ba xelam ñëwaat na daal di jàpp ne yàlla moo ko jox loolu naam moo xam na dig lekk moo xam na dig naan moo xam na dig lekk moo xam na dig naan man nasiya maanaam fàtte lañ wax fàtte maanaam mooy juubu man nasiya fa akala wa shariba fal yutim sawmahu fa innama at'amahu wa saqaahu waaye yàlla yi am na fu mu wax ci alquran subhanahu wa taala laa yu'aaxizukumu llaahu fi ma axtatum bihi yàlla nee na li ngeen def si njuumte du ma leen ko jàpp waxaat na feneen ci ak ñaan na rabbana yow yàlla laa tu'aaxidnaa in nasiinaa wa axtaanaa li bu ñu jàppe lan def ci fàtte wala ci njuumte ba tey lu mel ni parfum mënees na ko jëfandikoo ci koor ndax parfum du yegg ci mbaax parfum ci ay puuma la jëm man dalay xeeñ waaye nag bu fekkee da nga def sufiyanke day bëgg lu gën a metti ci bakkan rek moo ko gën a sufiyanke bi du laal laj ko lañ ci koor waaye bu fekkee yow da ngay
am muslim bu yem rek comme man ngay parfum wu ci biir weeru koor waaye nag cuuraay bokku ci cuuraay ndax cuuraay moom dana jaar ci poumon yi waaye dana jaar ci baat bi mën naa jaar ci baat bi ndax boo gisee ko ni cuuraay léeg-léeg day sëq wala muy xaddami cuuraay laa nga ca esophage ba di dem kon loolu yooyu mooy yi nga xam ne dañ koy aaye ku woor lépp loo xam ne du yàgg ci mbàq gi rek yàqul koor mayees na la waaye nag bu fekkee dana tax a texit wala muy xeeti noos ki woor gannaaw day tàggat bakkanam daa war a wat lépp lu nuru ak noos wala luy texital bakkanam bu fekkee da ngaa wacco dafa laa noté waxoon nañ dara warul la ci waaye nag danañ bëgg bu la wacco noté na nga fexe ba li génnoon dara ndax li génnoon boo ko delluwaate war na nga dara waaye li génnoon bu fekkee fexe nga ba lépp génn nga gàllaxandiku ba dara delluwaat waccu moo kon dara du la ci fekk waaye mbokk yi ki nga xam ne daa toog bu yàgg aw weñ sarax weñ woowu jàll na xam damay ko na xaas te ni ko na dara génnul kooku may nañ ko kooku yàqul kooram te ku ne xam na ne weñ bu jàllee jaar ci jiriñ fenn doo nga la jëm ca mbàq ka la jëm te waxoon nañ lépp luy jóge ci baat lépp luy jóge ci jiriñ war na ci mbàq day yàq ko waaye weñ bokku ci weñ wala sarax bokku ci kenn ngi koo xam ne dafa fanaane janaba yeewu waale bisub koor kooku nee nañ dara warul na dem sangu ji rek te continuer koor waaye nag nay gën li gën mooy ki nga xam ne am na janaba ci guddi gi waxuma la sax bu dul weeru koor janaba dañoo bëgg nga bañ koo fanaana moo gën saa soo defee lu lay tax sangu dalal di dem nga sang am na sax téere yi ndaw yi di wax ne bu fekkente ne doon nga ko ragalub sedd ci jamonoy sedd bala ngaa def lu lay tax a sangu na nga wut ab gaas ak ndox teg ko fa nga xam ne boo noppee dara du la teree sangu doo fanaane janaaba ji waaye nag bu fekkee weeru koor la nga fanaanoo ko ci nga xam ne du doon ngànt maanaam du ak càggante du ak texet waaye dafa nekk rek ngànt boobaa boo xëyee da ngay dem sangu ji continuer sa koor yooyu yëpp ay ngànt la yoo xam ne dañ koy jéggal ki nga xam ne daa war wa hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin